Merci de rester avec nous sur la chaîne de leader Seneweb TV mbokk yi dana ngeen def gannaaw ba leen nuyoo siyaaroon leen seen émission Ndambu Xel tey mu dikkaat ci yeneen i cax yi fi caxoon bi jàll xam naa sama whatsapp bi moom tuuti ndax vocal yi bari woon na trop ki ka caaqi Assane Ndiaye moo ko caaqi Assane Ndiaye benn beneen caaqi ak ma Abdou Seye waaw mooy safara la kon ni ma ko waxe woon ca tax ba dama ne woon loo xam ne loo ko jox mu lekk ko bu naanee faatu waaw safara la kon ni ko ñoom ma Abdou Seye waxee ak ndongo luy Assane ñoo ngi leen di siyaare bu baax loo xam ne loo ko jox mu lekk ko bu naanee faatu safara la ñoo ngi siyaare ñëpp kon di leen wax ngeen di abonné seen site internet Seneweb TV ndax am na solo trop en 2020 bi préparé na ay émissions yu bees tàq te ñu ngi ñëw ak yeneen thèmes yu bees tàq di leen wax ngeen continuer di abonné seen site internet Seneweb TV. beneen tax bi nag gars yi moom xam naa ngeen teew ko woo ndax dama ne loo xam ne boo demee ci xasida fekk ko fa boo demee ci alxuraan fekk ko fa loolu maanaam ma ne woon boo ko boole bi wax la tur ak sant loola maska waaw loolu la woon kon tey ñu war a dikkaal seen taxu tey waaw suñ taxu tey kon buñ dikkee ñaari baay ak ñaari doom dañoo ñëwoon sama kër ma yor 4 pom ma jox leen kenn ku ne benn pom mu des benn pom waaw benn pom boobu fan la ma toppee mbokk yi dama ne ñaari baay ak ñaari doom dañoo ñëwoon sama kër ma yor 4 pom ma jox leen kenn ku ne benn pom mu des benn booba fan la ma toppee bala maa ñëw ci beneen sax bi ma leen di fàttali ngeen di continuer di abonné seen site internet Seneweb TV te ngeen di partage vidéo yi tey commentaire teen wax ngeen di partage te abonné na am na ci solo trop waaye deuxième cax bi ñu ñëw ci kon juróom-ñaari góor yooyu am kenn ku ne am juróom-ñaari jabar yooyu kenn ku ne am juróom-ñaari doom mbokk yi ma leen laaj loolu ñaata la juróom-ñaari góor yooyu kenn ku ne am juróom-ñaari jabar yooyu kenn ku ne am juróom-ñaari doom loolu laay laaj boo ko totaalee ñaata la képp koo xam ne mbokk yi carte nga mën nañu woo ci numéro whatsapp bii tax yi fi tax képp ku ko carte rek mën nañu woo ci numéro whatsapp bii am nañ groupe whatsapp nag Saxit Gueye moo ko jiite ku bëgg tamit mën na la cee dugal boo jëlee sa numéro whatsapp mooy di 76 414 34 68 76 414 34 68 76 414 34 68 képp koo xam ne yor na ay tax tamit mën nañu woo ci numéro WhatsApp boobu boo ñu ko joxee dinañ ko àggee askan wi numéro WhatsApp bi nag ku ci kii rek da nga jot FCS boo ko joxee rek après buñ diggaatee dinañ tàgg képp koo xam ne yor na ay tax rek buñ ñu wootee ci numéro WhatsApp boobu rek dina jot FCS maa ngi sant Baye Tafa Kan Jiili Kan Seex Kan ñoo ngi leen nii ñun ñëpp dina siyaare fàttewuñu suñu Maam Mor ñaan yi ñu ngi gis bu baax ñoo ngi koy nii di ko siyaare fàttewuñu Mariam Kees kaay benn dëkk ñaari gaar ñu ngi koy nii di ko siyaare ñoo ngi nuyu Adama Ndakaaru ñu ngi koy nii di ko siyaare baax a baax di nuyu lay ami Louga ñu ngi koy nii di ko siyaare di nuyu waa Espagne Italie ma foofu yëpp dañuy siifut kon ñoo ngi leen nii ñoo ñëpp di leen siyaare fàtte ñu ministre bois yi ministre métallique yi commerçante yi ñoo ngi nii ñëpp di leen siyaare di ñaanal ñu nekk ci hôpitaux yi yàlla fëgg seeni bopp bon mën a jóg doxi seeni soxla ñaanal way dawlu yi suñu borom xaar leen àjjana maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare
di wax nag ngeen di continuer di abonné seen site internet Seneweb TV tey partage vidéo yi am na solo trop kon lu jiw a jeexul diggu fa mbokk yi jërë ngeen def ba beneen yoon.